ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لازمت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بخير الطاعات والسدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di ziare te di leen ndokkeel ci weeru kooru sell wi, di jiital ci suñu nuyoo Cheikh Muntaxa Mbakke Basiru, di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naal yi mu naal ci liggéeyub maamam ju tedd yi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala guddal fanam wéral di cëram bam eggale ko ci jàmm ak salaam. di leen nuyuwaat te di leen ziaraat te di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala saxal jàmm ci àddina bi yépp te musal ñu ci feebar bu bon bii di covid-19. te bu leen fàtte di woy di abonné wu ci seen bi nga xamante ni moo tudd Fallou Touba Média di FTM. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. kon ñu ñëw génn ci seen naafale guddik juróom-ñaareel. naafale gi mu ngi doon juróom-benn rakka bu ci nekk da ngay jàng Fatiha benn yoon, soo noppee nga jàng juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun, boo noppee nga def juróom-ñaari qul huwallahu ahad, da ngay def benn Fatiha, soo noppee nga def juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun, soo noppee nga def juróom-ñaari qul huwallahu ahad. naafile gi Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ni ku ko naafila des na ko bindal aw yiw, dana mel ni itam ku saraxe 1,000 dërëm te lu mu ñaan yàlla mu may ko ko, te des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu bis yi ci àdduna bi yépp, te xarafu ci nekk itam des na ko ca tabaxal kër gu rëy ci àjjana. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.